ko weddi ñu ngi départ ak moins 200 milliards ci keesu état bi yoo xam ne am. Jafla FM 91.9. fukki waxtu ak ñaar jot sënkam ci marché central bu Kaolack waxtu wee jot fii ci studio Zeyda Fatoumata Zahra Ibrahima Niass dal leen jàmm ci xibaar yi. la ca gën a fës bokk na ci collectif ànd taxaw marché central bu Kaolack ak regroupement bi ëmb délégué yi marché bi ñoom ñëpp dañoo takkoon ay morceaux yu xonk nit ki démb li ñu naqarlu bokk na ci ne Auchan ba ñu nar a samp ci cœur de ville bu Kaolack ñu ne ànd ñu ci ndax respecté wuñu distance bi leneen loo xam ne ñu ngi koy naqarlu mooy fayum patente yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci boobule marché ñu ne bi la yoon njëg gi dañu ko yokk ba ñu jéggi dayoo ñu ne duñ ca dal waral ni ki démb ñu doon amal ab doxub ñaxtu accident ba am ca yoonu Louga sàkkal bilan bi yokku ñaar fukk ak ñaar ci ay bakkan des ci kaw tali bi Elimaanu jiwri ñi Amadou Ba demoon na fa ni ki démb bu kàddu yi mu yëkkati bokk na ci xamal transporteur yi ne dogal yi nguuru Sénégal jël dinañu ko jëfee balaa yàgg dara te sax dinañu ubbi ay waxtaan seq kook acteurs yi Amadou Ba ne lu jëm ci wàllum defaraat woto yi fii ci réew bu Sénégal nañu ko bàyyi ndax dafay juri jëy excès de vitesse mu ne dinañ ko xeex mu jógee fii waaye itam yeesalaat woto yi ci réew bu Sénégal mu ne ñi ci loru itam seen i njaboot nguuru Sénégal dina leen gunge naka noonu ci accident yi ba tey dinañ ci desandi waxtaanee ak jur yi nga xam ne dañuy faral di nekk ci kaw tali yi di faral di def jëye bokk na ci fas xar mbaam ak i bëy ñuy faral di daaneel woto yi ci kaw tali bi loolee nag ñu bari ci askan wi nee nañ jot na nguur gi ak borom jur yi yëpp daal di ci dugal seeni yoxo li mën fee jógee succès ànd gëzëm lëkkaloo ak liggéeykatu collectivité territoriale yi soobu ci seen juróom-ñeenteelu plan d'action ngir rek jàmmaarloo nguuru Sénégal mu jooyanti seeni ay jafe-jafe ci liggéey bi gréew ñetti fan lañu xàppati tey talaata suba àllarba ak alxames ñu ne hôpital bu Louga du bokk ci grève bi ndax ñi accidenté woon ñu yóbbu leen fa di leen faj ànd gëzëm di danka fukkeelu plan d'action bu fekkee ne saafara amul yokkuteek njëgub carburant bi ci réew bu Sénégal ay njeexintal askan wi dinañ ko dund lu ci mel ni seeraayu dund gi mu gën a cher loolee du samay kàddu ay xeltukat ci wàllum comme ñoo ko xamle faram fàcc nañ ko ci reportage bu Aline Gueye ginnaaw loolu moom Aline Gueye dina fi jaaraat ci xibaaru biti réew yi tàggat yaram gi Koutou ak Abdoulaye dinañ ko dar képp ak li ëttu yéenekaay yi xëy fësal tey mbirum Seydina Ousmane Ndiaye lay doon ñu yem boog li gën a fës ci bopp xibaar yi miskis ginnaaw bàkk bi ñu dugg ak yéen ci yaatal gi ak faram fàcce bi. xibaar yi ak Amicia. feggoo ci ak Amadou Diallo ci wàllu machine yi dégg-dégg mën a leer Ali Diallo faree ci partie digital bi ngeen ñu teewlu en direct fii ci Kaolack nangaan lew nañu seen immeuble Ahmed Khalifa Niass ci studio Zeyda Fatoumata Zahra Ibrahima Niass xibaar digg bëccëg gi dañ koy doore ak lu soxal téeméer yu manqué fukk maanaam juróom-ñeent fukk ci ay migrants yoo xam ne dañ doon amal tukki mu jaarlu yoon jaaree ci Gambie soobu géej ngir wutali Espagne ñoom nag seenu tukki dafa mujjee gàntu maanaam dañu koo gàntal samedi bi ci ñooñee nag toll ci juróom-ñeent fukk ràññee nañ ci juróom fukk ak juróom benn yoo xam ne ay doomu Sénégal lañ seen ay ndaw lañ seen at fukk ak ñeent jàpp fukk ak juróom-ñaar képp lay toll ràññee nañ ci ñaar ñoo xam ne dañoo mujj ñàkk seen bakkan loolee yëpp ci ab bataaxal lañu ko fësal suñu ndaw Seydina Aline Diop moo ñu ko yeral. ñu tolloon ci 92 migrants yoo xamante ni si dañoo jóge woon ca réewum Gambie ngir jëm ca Espagne ñoom nag seenu yoon googee mujjee lajj ni ki samedi bi ñu weesu foofee ca Boa Vista mu nekk ab île bu ndaw bu nga xamante ni moo nga fare ca penkub réewum Cap-Vert bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ni si ñoo ngi ko jotee ci média locaux yi nag ñoom police cap-verdienne moo leen dal dee wallu nag ci géej gi parmi ñoom nag migrants yi jàpp leen 56 yoo xamante ni si doomi Sénégal lañu 26 ñu nga bàyyi ko ca Gambie 5 ca Guinée-Bissau benn ca Sierra Leone Guinée-Bissau Guinée Conakry ñoom ñëpp am nañ ci benn migrant ci lu mu néew na nag fukk ak juróom ci ñoom nag ay mineur lañu maanaam ay tout tànk yoo xamante ni si seeni at ñu war a toll ci fukk ak ñeent jàpp fukk ak juróom-ñaari at sax si ñoom nag amoon nañ ñetti soxna yoo xamante ni bokk nañ ci mbëkk moomee di fàtte nag 81 personnes maanaam juróom-ñetti fukk ak benn doomi aadama yoo xamante ni si jamono ji ñoo nga ca l'hôpital yi di amal ay soins médicaux ngir ñu xool seen yaram ndax amuñu benn ko jafe-jafe bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni moo tukkee ci communiqué boobee ci départ yi nag ñoom ñu ngi tolloon ci 92 migrants yi nga xamante ni si dañ doon tukki jaare ci géej gi nag jógee Gambie dugg ci ab gaal gu ndaw goo xamante ni si daanaka la mu war a def sax bëriwul ngir dem foofee nga xamante ni si moo di Espagne waaye nag ci waxtu yi ñuy àddoo ngeen di teewlu ñaar ca ñoom mujjee ñàkk seen bakkan bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar yi nga xamante ni mu ngi tukkee ci communiqué bi nga xamante ni waa municipalité bu Boa Vista ñoo ko dal di fësal mu nekkoon seen naataango Seydina Diop fii ci diwaanu Ndakaaru ngir Jafla FM. jërëjëf Seydina Aline Diop ci juróom-ñeent
ñeent fukk ak ñaar ñooñee ràññee nañ ci juróom fukk ak juróom benn yoo xam ne ay doomu Sénégal lañu woon soobu géej wutali biti réew. ñu wax ci wàllum wér-gu-yaram ba tey SUTSAS ànd gësëm lëkkaloo ak liggéeykatu collectivité territoriale yi ñoom fii ci réew bu Sénégal soobu nañ ci seen juróom-ñeenteelu plan d'action wéyal xeex bi jàmmaarloo ak nguur gi nee nañ jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel ci seen wàllum liggéey la ñu bëgg jooyanti am ci lu ci mel ni seen prime yeeg koppar ya woon ca mbas ma di Covid-19 ba jamono ji ñuy daw ca ginnaaw ak lu jëm ci seen wàllum indemnité yaak yu ni mel loolee waral nag ñu xàppati ñetti fanu grève bokk na ci tey talaata suba àllarba ak alxames ñu ne duñu faslante xànceek moromam waaye jàpp leen ne ab yolomal am na ndax nee nañ grève boobu hôpital bu Louga du ca bokk ndax accident bi amoon ñu ci bari ñu ngi leen évacuer ca boobule hôpital ànd gëzëm di dànkaafu nee nañ soobu ci fukkeelu plan d'action bu fekkee ne saafara amul ci seeni revendication juróom benn simili bootu ci fukki waxtu ak ñaar. collectif ànd taxawu marché central bu Kaolack lëkkaloo ak regroupement bu délégué boobule marché ñoo takk seeni ay morceau yu xonq amal toogaandum ñaxtu ni ki démb ci altine ji ñoom li ñu naqarlu nee nañ bokk na ci Auchan bu ñu nar a samp ci cœur de ville bu Kaolack ñu ne ànduñu ci ndax respecté wuñ distance bi leneen loo xam ne liggéeykatu marché central bu Kaolack naqarlu nañu ko waral ñu soobu ci doxu ñaxtu bi démb mooy rek patente yi nga xam ne dañ leen koy fayeekuloo ñu ne dañu ko yokk ba mu jéggi dayoo njëg gi ñu leen fayee ku jamono ji nee nañ ànduñ ci te sax noppi nañ ngir jàmmaarloo ak mairie bi loolee xamle nañ ko jafe-jafe boobu yëpp bëcc ko ci taabu bi ci doxum ñaxtu bañ doon amal démb suñu ndaw Babacar Sadikh Sarr moo ñu fa teewaloon. ñu ngi fii ci marché central bu Kaolack ñu agsi fii fekk ñu bari ci ñoom gàlloo ay morceau yu xonk cuur ñu laaj li xew Abdou Thiam daal di ñuy tontu nii am lu ñu métti lool bokk na ci Auchan bi ñuy taxawal ca cœur de ville lu soriwul dara ak marché central bu Kaolack. ñun day dañoo am naqar rek surtout wàllu Auchan bi nga xamante ne bi ñu ngi ko def tout près ci wetu marché bi vraiment mu nekk loo xam ne rafetlu wuñ ko dara par rapport ak li nga xam ne dafa waroon a sori dëkk bi ñu ñëw ba ci wetu marché bi ñu def ko fi loolu bokk na ci suñuy naqar. amul lenn nag lu mu gàllankoor ci seen liggéey ñu ngi liggéey normalement waaye foo sànni sa bët ci marché bi ñu fa ne toog ci seen place ñu ngi takk seen morceau yu xonq ci bopp wala ci baat Lamine Thiam di délégué marché central bu Kaolack mu ñuy nettali ne du Auchan képp waaye patente yu cher la ñu leen di fayeeku jamono ji morceau yu xonq yi daal ay méttit ak ay naqar yi nga xamante ni kilifaay dëkk bi ñu koy teg ci di ñuy fayeeku ay patente yoo xamante ni mën naa ne ay patente yu passé la benn ñaareel bi mooy somme bi dafa bëri tellement que ci jamono bu naqari bi ci marché bu naqari bi nit ñi amuñ xaalis ñu ñëw dañu fay ko ay patente yoo xamante ni c'est contrairement ak yi ñu tàmmoon a fay ñun daan nañ fay ñu ñëw doole ba néew doole daan nañ fay diggante 10 000 15 000 ba 20 000 ñu si tane woon daan fay ay 20 000 jëm 40 000 ñi ko amoon ba mën ko doon fay 100 000 mais tey jii képp ku doon fay 5 000 yaa ngay fay 10 000 tey jii yóbbu nañ sa patente ba 60 000. lii nag jéego bu njëkk la ngir yëglu waaye autorité yi dégg ngir saafara seeni jafe-jafe bu antuwul dinañu seqi seeni tànk jëmale feneen. lii mooy premier pas bi yëglu buñ takkee morceau yu xonk continuer liggéey fii liggéey ñu liggéey ñoo yow di fi ne tëj suñu place de déedéet dañuy takk suñu morceau xonk li muy kilifa yi li ñu naqadi buñ toogee 3 jours amul benn réaction li am continuer di am ñu gën a organiser sitting ñu génn si tali bi takk suñu morceau yu xonk def suñu point de presse buñ ko defee amul saafara ñun ñëpp ñu manqué dootuñu fayati benn taxe municipal tant que li ñuy jooy saafara wuñ ko parce que ñun saafara système boobu lañ jël waaye tëj suñu place yi di ñàkk a liggéey déet ay borom kër fi ne te ñoo dépense daf ñu war duñ tëj suñu place. marché central bu Kaolack ak jafe-jafeem doon lay ko si fay patente yu cher la commerçant yi wax ne moom la leen mairie bu Kaolack di fayeeku jamono ji rax ci dolli mairie bu Kaolack di teg Auchan ci cœur de ville te loolu mën a lompoñ lool seen koom-koom tax nag commerçant yi xëy ci altine ji gàlloo ay morceau xonk cur ngir yëglu. jërëjëf Babacar Sadikh Sarr ginnaaw marché central bu Kaolack marché géej la ñuy jubali lépp fii ci Kaolack nangaan soriwul dara marché poisson bu Kaolack foofee nag liggéeykat ya fa rawatina jaaykat fëgg jaay yi ñoom ñooy yëglu neen salte bu ne xuus dañu fay jànkuwanteel ndox mu bon maag lépp tagateen bel seen liggéey client yi ñu ci bëree bëri mënatuñoo am jaaruwaay boo xam ne dinañ yegg si sa ñoom ngir jënd seeni ay marchandise waral kenn ci ñoom yoroon seeni kàddu Saliou Diop lay wuyoo jaaykatu fëgg jaay la dikkaat na faram fàcc nu mu gën a yaatoo seeni ay jafe-jafe ci micro bu Fatou Kiné Sow ci am. lii moom dafay yàgg parce que ay jamono am na maire bu fi daanu sax bu damm te ndox mi doon taa fii moo ko waral sappoor ñëw jël sa ko fi maire ñëw na gis ko fii moo ba na la Kaolack gi ñëpp a ko gis ndax jaar nañu seen tànk ñëw xool ko mais waaj mi daal moo xaw a metti te fii dafa bokk ci Kaolack ndax parce que boo gisee tey route nationale bi xat tëli bi bu ñu ko jàppe woon géej bi tëli bi jëm garage Nioro jëm nii port romb ko yaakaar naa ne même bu tëli bi xatee sax route nationale bi dañuy dévier jaar fii ndax Porokhane bu jotee oto yu bëri fii la ñuy jaar waaye balaa ñoo jàll dañuy sonn ndax fii bañ ko waajee tëleeg léegi dafa yàgg même temps buñ ko tëliwut sax war nañoo mën a ñëw
canal bi ñu defar ko pour ndox mi di mën di verser géej ndax canal bu ñu mën di defar yaakaar naa ne defar canal bi moo gën a wér ndax canal bi dafa bokk ci Kaolack te dafay yàgg lool nag jooytu nañ ko maire ñëw ni fi ku ne ñëw ngi fi xool rajo tali yi ku ne ñëw ngi fi jooytu nañ ko daal mais bu léegi daal waaj bi daal moo yàgg. mëngoo ko ñu woy ci xibaar yi ba tey àddu ci leneen mu bokk ci la ma leen junjoon ci bopp ba njëgul dund gi ci réew bu Sénégal boobu moytuwul dina gën a cher ba jéggi dayoo li ko waral mooy seeraayu njëgu carburant bi ci réew mi du samay kàddu ay xeltukat jëm ci wàllum koom ñoo ko faram-fàcce gën koo xamle fii ci réew bu Sénégal ne boo moytuwul askan wi yéen gën a dundi jafe-jafe ci yokkutey carburant bi seeraayu dund googee seeni xalaat lépp bécc nañ ko ci reportage bu Alioune Guèye. yokkute carburant bi di indi ay coppite ci wàllu jënd ak jaay ndax lii di commerce ak transport benn mënu cee dem bàyyi sa morom Edouard Traoré di économiste di ñu ci indil ay leeral. yokk nañ gasoil bi ak essence bi mais impérativement tous les produits yi nga xam ne dañoo lëkkalantoo ak essence lëkkalantoo ak gasoil day yokk kooku moom duñ ko waxati bi ci njëkk effectivement mooy transport bi oui parce que bu doon yow da ngay def supposons 40 000 wala 50 000 pour jóge Dakar ci sa auto daa di rejoindre Kaolack qui fait 200 kilomètres mais léegi da ngay def lu ëpp 40 000 mais soo defee lu ëpp 40 000 forcément day répercuté ci prix yi day tax transport bi prix day augmenté wu loolu benn la gasoil bi augmenté day yokk njëg yi nga xam yëpp dañoo am ci gasoil comme mën na yokk mburu mi mën na yokk courant bi mën na yokk sax ndox mi mën na yokk tamit lépp loo xam ne dafay jëfandikoo gasoil wala ngay jëfandikoo essence. zone di ñu xamal ni lépp loo xamante ni jënd nañu ko dañu koy transporter kon bu carburant chéré lépp dafay daal di cher. gis nga tey carburant bu chéré rek adduna bi lépp ay cher depuis 20e siècle ba léegi noonu fa demee ndaxte lépp lu ñuy kii rek duñ koy transporter nit ñi lépp lu ñuy lekk ak bàyyi nii duñ koy transporter parce que nit ñi bàyyatuñu doo nekk si place di bay si place lépp li ngay bay nga koy jëlee foofu di ko lekk parce que buñ koy yóbboo ñu la koy yóbbul fii di la ko yóbbul fële loolu moo tax muy cher te essence bi moo koy yóbbu léegi nag bu ñu seetlee essence bi bon c'est forcément day cher loolu gouvernement moom si dara sinon boo jaayee da ngay perte. ba tey ñun économiste bi di Edouard Traoré di ñu xamal ni yokkute bu amee cim réew dafay néewal doole économie ba daal di nasaxal li di jokkalante ba. yokku li nga xam ne dafa am ci réew dafay néewal doole économie bi dafay néewal doole sénégalais yi seen jokkalante seen demante seen dikkante dafay néewal doole suñ système mu abalaate bi maanaam abal diw mu jënd diw defal diw mu jënd lee da koy néewal lii bu ko néewalee doole dafay créer nag tension ay mer parce que nit bu amul lu muy régler ay soxlaam mais ci ay mer la ñuy mujj su dee li nga bëgg a jënd mënatoo ko jënd parce que njëg yi dañu cher su dee fi nga bëgg a dem mënoo fa dem parce que transport bi dafa cher su dee li nga bëgg a lekk li nga bëgg a naan mënatoo ko def parce que dafa cher mais loolu baaxul ci économie bi réew. yokkute carburant bi mën a jur ay coppite yu bare bare ci wàllu ndund ndax lépp loo xamante ni jëm na ci commerce ak transport dañu lëkkaloo te yokkute bu ca amee dafay néewal doole lii di économie réew ma yokkal askan bi yeneen i jafe-jafe. jërëjëf Alioune Guèye fukki simili ak ñett bootu ci fukki waxtu ak ñaar ca Louga jàpp Sàkkal. ñu wax ci leneen lu soxal accident bu métti bi am ca Louga xàllu Louga jàpp Sàkkal bilan ba di gën di yokku ñaar fukk ak ñaar ci ay bakkan des ci kaw tali bi accident bu métti boobee waral élimaanu jiwrin yi Amadou Ba amal na fa tukki nemmeeku ba mu demee rek mastawu ñi nga xam ne mooy njabootu ña fa loolu Amadou Ba ci ay kàddum xamal na transporteur yi ne dogal yi nga xam ne nguurug Sénégal jël nañ ko ginnaaw jéye ji amoon ca Kaffrine boobee l'accident nguur gi dina ko jëfee waaye nag mu ne dina ubbi ay waxtaan digganteem ak acteurs yi leneen lu mu xamle Amadou Ba mooy rek lu jëm ci excès de vitesse dinañ ko xeex mu jógee ci réew bu Sénégal woto yi ñu coppar ñi ci réew mi mu ne nañu ko bàyyi waaye itam dinañ yeesalaat lu jëm ci woto yi fii ci Sénégal loolee yëpp di ay kàddum dinañ ko gën a faram-fàcce ba tey ñu ànd ceeg reportage Fatou Kiné Sow Thiam. ginnaaw accident bu métti ba am ca Sakal njiitu jëwriñ yi daal dina teew ca bërëb ba ngir yóbbu seen njaal waaye itam taxawu ñi am gaañu-gaañu Amadou Ba daal di fàttali mesures yi gouvernement bi jël ngir wàññi accident yi dañ ko appliqué. li ñu fi andi seet si malaat yi la waaye jàll la moo tax bi ko président yëgee fu ne boo demee nga jaaleel ma bokk ñi nga xam ni wàññeeku nañu nga yóbbul ma njaalu réew mi yëpp ñi nga xam ne dañoo gaañu nga masawu leen seet ndax hôpital bi jël nañu matukaay yëpp pour mën leen a faj bi accident bi amee hélicoptère le président yabal ñëw jël si fii juróom-ñaari nit kenn ki yàlla jël bakkanam ci yoon wi avion ngi taxawoon waroon ñu ñëw Ndar mënoon na yëpp ba fanweeri nit docteur yi xamal ñu ni mun na koo bañ a jar mais avion baa ngi foofu ba tey jii ñu ñettit
muy naqar bu wane ne mesure yi nga xam ne jëloon nañ ko mesure yooyu ala kulli alin foog ñu xool ni ñu koy defee. njiitu jëwriñ ñi moo ngi xamle ne gouvernement bi dina def këntulaay kàttanam ngir saafara jafe-jafe yi nekk ci wàllu dem ak dikk. oto yi war ñu ko soppi ndax borom xam-xam ñu ko defal dafa am ñu ko defaree wala boo ciy soppi nga laaj ko service technique yi ba ñu jox la ci ndigal loolu jaadu na jël pneu ndax gis nañu moo ëpp li muy andi accident andi ci pneu occasion ba pare transformé waat ko fii pour rek mën a am dara wala mën a am lu yomb loolu it jàpp nañu ni ëpp na ci transport ba looloo tax ci pneu yi xam nañ ni cher na président xam na loolu mu tax gouvernement bi dina waxtaan ak ñoom xool ñu leen ko mën a yombale ba nga xam ne xëy na li ñuy jëndee pneu occasion ak li ñuy jëndee pneu bu bees dootul sorante incha allah loolu président bàyyi na ci xel loolu vitesse bi aussi dinañu plombé moteur yi kooku ministère des transports war na jël matukaay ni mu gën a gaawee pour ñu def accidenté bi li ko andi excès de vitesse bokk na ci. laata muy jeexal kàddoom Amadou Ba daal dina xamle koppar yi nga xam ne état bu Sénégal daal dina ko jébbal ñu loru ci boobule accident. wax na it gouvernement bi ministre bi nga xam ne mooy toppatoo wàllu solidarité dina fi ñëwaat wala dina fi yónnee lépp loo xam ne dafa war te ñu defaloon ko ñi nga xam ne ñu ngi nekk Kaffrine ku génn àdduna say mbokk dinañ la dimbalee $2 millions ñi nga xam ne dañoo nekk ci hôpital fii ku ci nekk gouvernement bi dina la jox $1 million pour que aussi sa paj ñu nga ciy jàppale. ci fàttali accident bi mu ngi am ci axe Saint-Louis Louga ci xàll woo jëm Sakal 20 nit ak ñaar ñàkk ci seen bakkan lu ëpp 20 nit am ci ay gaañu gaañu. jërëjëf Fatou Kiné Sow Thiam dogal gouvernement boobee ñuy waaj a jëfee am na benn boo xam ne sax soobu nañ ci bokk na ci tere tukki guddi 23h ba 5h du matin woto yëpp daal di gaare ca garage bu Thiès foofee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di transporteur yi fa nekk yëglu nañ ci nee nañ mesures yi nga xam ne jël nañ ko nekkul ne daal saafara la boo moytuwul saafara buy jur jàngoro lay doon loolee nag gën nañ kaa faram-fàccee ndaw nday jàlloo ca suñu ndaw ca Thiès doxantu na ci garage bu Thiès dañu fay dem teewlu gis-gisu transporteur yi ak bile reportage. juróom-ñeenti waxtu jot fii ci garage bu Thiès lépp ne selaw ñi di chauffeur si nag ku ci nekk tiit ak njàqare nga daal di am ci dogal bi nga xam te ni état bu Sénégal jël na ko jëmale ko ci wàllu dem géek dikk bi ngir ñu daal di koy dakkal ci bu 23h jotee Pape Ndiaye di kenn ci ñoom nëbbul benn yoon njàqareem. moom bu ñu fa laa jógee léegi nii dëkk lañu selaw ak seet tamit lu sëy suba teel guddi lay dem xalaatuñ loolu màggal yi ñëw ay gàmm ak yooyu noonu boo waasee Casamance moom da doon naaj bu tàng guddi rek nga mën a daw. chauffeur bii moom dina bu turam ma ngay xamle buy am client na daal di dem ndaxte li ñu mel jàpp na ni ñii di chauffeur si dinañu am jafe-jafe bu rëy. loolu baax na fekk ñu doon dawaa mais tey bu ba léegi moom ci buntu garage bi doon taxalam mais mënuñu am dara fa dëgg yàlla ñàkk client ma tey dem moo noon client damay risqué dem essayé ba xam. góor gi jógee ko ca Ndakaaru fas yéene dem Kaolack di fësal lool naqaram waaye tamit tiit lool ci dem gi nga xam te ni bëgg na koo dem te li ni mel yembagul. naa bàyyi ko jëm Kaolack ñëw naa ba Thiès aw ma lu ma yóbbu kon fekk na maa di retourné ba ñu ma xam mu jëm ba sama dañ ñu tund bu fa dem mën a dem wax la ñu yem fekkee dañu bàyyi bu leen 3 heures ñaari oto yi bu toog ba 5 heures ñu ne oto yi ubbi nañ xam ragal ne problème bu nan daaw lay gën a bëri. Ahmadou Bamba Ndiaye bokk ci ñenn ci syndicaliste yi moom nag dafa daal di doxantu fii ci garage bu Thiès ngir daal di jàngat situation bi file. yaa ngi gis ni passager yi ñu ngi ñëw bëgg voyage yi mais ñu ful voyage te moment bii ñu waxee nii ay particuliers yoo xam ne ñu ngi tuddee seen bopp transport irrégulier ñu gën leen xam ci war gaynde moment bii ñu ngi transporter nit ñi. transport interurbain li ni mel nag dogal ga daal di jip ci conseil bi nga xam te ni amal nañ ko ci Diamniadio ci teewaayu premier ministre li ni mel nag ñu ngi ko daal di amal ginnaaw accident bi nga xamante ni amoon na fële ca Kaffrine ndax jiitu réew mi Macky Sall jël ay dogal teg ko ci ndoddu ñi di transporteurs yi ngir rek accident yi nga xam te ni ñu ngi koy faral di nemmeeku ci biir réewu Sénégal mu daal di wàññeeku. Ndeye Diallo fii ci Thiès rajo Jaflay FM. jaaraama Ndeye Diallo foofee ca Thiès juróom-ñeent fukk juróom benn tombal ñett ngeen ñu fay teewloo jàpp Ndakaaru Njaay ak Touba Mbacké accident yi la ñu desandi gis
nañ ne jëye ju ci bari li koy waral mooy jur gi ci kaw tali bi ci mujjee xew ca Sàkkal gis nañ ne ab mbaam moo ko sookee waral askan wi yëpp di yëg lu ñuy dawal wotoog ñu koy jëfandikoo nee nañ jur gi bari na lool lu ci mel ni ay mbaam fas nag ay bëy ak lu ne ngay dajeel ci kaw tali bi te lii jot na kilifa yi jël ci matuwaay waaye itam borom jur gi téye seeni ay jur ngir accident yi mën a wàññeeku ci kaw tali bi Aminata Niass def na ci ab reportage. accident yu bëri ñu nemmeeku ci réew bi jur gi ñooy faral di ko sooke saay bu nekk ci kaw tali bi ngay gis nag mbaam fas xar wala bëy ñuy traversé fii ci Kaolack dawalkat ak client yëpp di yëglu ni ab jafe-jafe bu ñu dund la Maodo Gueye di dawalkatu Jakarta di ko dëggal. lu am la ci tali bi Jakarta yi dañuy mbëkk mbaam xoox yi oto yi dañuy mbëkk mbaam xoox même yenn saa yi da ngay dox ba mu yàgg gis mbaam xoox mu mbëkk tànk bi damm wala kii c'est que jur yi muy xar muy muy kii ñu ci ëpp dañ ci am problème di leen mbëkk yenn saa yi ñuy dee yenn saa yi yow nga mbëkk leen daanu am problème maanaam li ñu koy waral kay bari na ndax ñoom duñ moytu mbaam du moytu mbaam xoox du moytu xar du moytu béy daal moo ci xaw a tene bu la teelee gis mën naa daw waaye yooyu yëpp yenn saa si jëye lay mujj. soxna si ñu dajoon ñun di wéy si turu Awa Mbuub jàpp ne jur yi war nañ see jël ay matukaay ndax musiba rek lay faral di jur. mbaam nii moom dañ leen war di yeew waaw mbaam da nga koy yeew fas da nga koy yeew gannaaw demul fenn boo ñëwee da ngay tekki yeew waaye mbaam waruñ leen a bàyyi ñuy dox ci tali loolu du yoon loolu moo war a accident yi di am ñoom buñ gisee oto rek dañuy daw buñ gisee oto rek dañuy daw duñ cooti ànd ak seen sago loolu moom ci li ñu war a jóg la moom. chauffeur taxi bi di Bili Thiam ne lii ngir mu jógee fii kilifa yi ñu sa war a jël ay matukaay teg sa ay daan borom jur yi. yàgg na fi mais tey lañ ko soog a seetlu mbaam yi ci tali bi ak fas yi loolu état moom loolu responsable état la ndax lan ñi moom mbaam yi ak fas yi di leen bay ba mbay mi jeex ñi yeewi leen ñi wër àll bi di traverser tali bi loolu responsable état la mooy képp koo xam ne fekk nañ sa mbaam si kaw tali bi buñ ko jàppee yóbbu ko ci poste police wala gendarmerie boo ñëwee ñi teg la ay daan man démb bi may jógee Ziguinchor di ñëw nag traversé na ma mbaam traversé na ma ci oto bu ndaw bii ma yor yàlla defal ma jàmm. jur gi di wéy di def jëye si kaw tali bi musiba mujjee xew accident bi amoon si Sàkkal jur ñaar fukk ak ñaar bakkan yu si des ndax am mbaam bu doon traversé tali bi waral askan wi ñuy sàkku ci nguur gi ak borom jur yi ñu jël si seen matuwaay. jërëjëf Aminata Niass dañuy desandi ba tey ak chauffeur si ci kaw tali bi ak dogal bi nga xam ne mën nañ ko amal ni ki gréew tey ji bu 0 heure jotee loolee nag njàqare ci tànge juddu ci xelu client yooyu ñu ci bare bari fasal nañ njàqare gañ ci am fii ci kaw ak nangaan ñenn ñu jot a dajeel am na ñoo xam ne ci ay dawalkat nee nañu noppi nañu ngir tey bu 0 heure jotee ñu gaare seeni ay woto ca wàll ga client yi di fasal njàqare googee Aminata Niass def na ci ab micro trottoir. problème bi nag li ko indi yëpp mooy accident bi amoon ci cycle bi loolu amee ay mesures jóg na ci mesures yooyu tey tax na ba moo waral tey arrangé wul transporteur yi ñu ne ñoom dañuy dem grève waaye réew dama yaakaar ne pour mu nekk ci yoon foog ñu ko jiite d'abord nekk ci yoon parce que ñi jiite réew tant que newoon ci yoon réew moom mënut a fexe nekk ci yoon mbiru transport dafa yaatu donc dañu war a oo acteurs yëpp ñu impliqué wu ci ñu ta def ci un large débat mu bañ a nekk loo xam ne dañ koy patam-patamee parce que patam-patamee moo indi tey ñii gisuñu seen bopp ci li ñu waxtaanee moo tax ñu banque seen loo xam ne ñoom dootuñ dawal parce que transport li ciy dund dafa bari garage coxeur banque chauffeur banque ñi borom table ba ñoom ñëpp su yëpp oto dañ leen di jox mandat donc loolu yëpp dañ ko war a boole ñu xool naka lañ mën a organiser waatee transport bi ba mu gën a jaar yoon. grève bi moom gën a metti wax dëgg yàlla parce que li waral na grève mooy sart yi Macky Sall teg suñu kaw loolu duñ arrangé ñu daw guddi xam nga daw guddi bi sax moo ci gën a néew doole ci yi des yëpp daanaka client yi xamuñu ko daw waxaguñ leen ko grève bi moom dina metti ñun dina metti ci client yi si ñëpp lay metti mais grève bi dama fu ñu am xanaa liñ bëgg Macky Sall defal ñu ko d'accord yi ñu jël moom arrangé wuñ ñëpp arrangé wut kenn client bi du ñun dara nag moo tax ñu gaare doon di gàllankoor ndax client yi ci boppam ñoom xam nañ li tax ñuy grève bu fekkoon dañoo jékki-jékki di grève te ñoom xamuñu ko loolu lu boobu lay garaaw mais client yi xam nañ li tax ñuy grève xam ne mos a indi gàllankoor suñu diggante ak ñoom te itam surcharge yi nga xamante am na ci oto yi parce que nit ñi tam dañ leen yëpp ci oto comme ay xar loolu aussi ñu ngi ko naqal di ko ñaawlu ay Versailles nit ñi maanaam bu amoo sax foo dox da ngay tënku am na ci yu ma d'accord ci mesure yi parce que tamit oto bagage dafa war a am auto transport personnel dafa war a am parce que mënoo jël ay nit yëpp ay bisu ay bagage ba bisu buy daw di incliné wu gauche droite loolu dara wóoru ci te moo jur lii tey système bi du début à la fin dafa am ay manquement gàllankoor ndax ñaa ngi bëgg a dem mën a ñoo dem fi ñu toll nii waaye nag c'est-à-dire réew dañ ko war a càmbar dañ ko war a waxtaanee mais dañu war d'état warul toog te jël yenn mesures yi war na leen toog au moins jël le temps qu'il faut le temps nécessaire waxtaan ak ñoom ñu xool lan mooy arranger transport bi ba ñëpp gis ci seen bopp loolu mën naa ne. yegg si
nañ ci xibaaru biti réew yi dañuy dugg ci roppalaan bu Aline Gueye wutali biti réew Aline maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Ami xibaaru biti réew yi dañ koy door fële ca Maroc nga xamante ni ñaari journaliste français ñoo fa amaloon chantage jëmale ko ca buur ba journaliste yi nag ñu nga wuyoo ci turu Catherine Gracier ak ki nga xamante ni moom moo di Éric Laurent ñoom ñoo doon chantage buuru Maroc ba di ko laaj xaalis ndax buur ba da doon waaj génne livre boo xamante ni dafay siiwal explosion bi nga xamante ni amoon na depuis 2015 waral journaliste yi di ci profité ngir def ko ay chantage. fële ca Mauritanie président ba woon di Mohamed Ould Abdel Aziz moom la ñuy tuumaal wàllum corruption blanchissement d'argent enrichissement illicite waral mu war a génn ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier bi ngir tontu ca yooyee ñu koy tuumaal waaye nag avocat yi tamit ñu ngi wax ni ay violence la ñu amal jëmale ko ci seen client li koy dëggal moom mooy ki nga xamante ni moom moo di njiitu kuréelu avocat yi nekk ca Mauritanie génn na démb daal di leeral violence yi nga xamante ni ñu ngi koy teg ci président ba woon kooku nga xamante ni moom moo di Mohamed Ould Abdel Aziz. xibaar biti réew dañ koy jeexalee fële ca Siin nga xamante ni dañu fa nemmeeku ci atum ren askan bu wàññeeku ñi nga xamante ni ñoom ñoo di bureau national des statistiques ñoom ñoo xamle li ni mel di wax ni at bi ñu génn am nañu lu toll ci 9,56 millions ci ay naissance 10,41 millions ci ay décès askan bi wàññeeku ci lu toll ci 850 000 doomu aadama yoo xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan mu nekk lu njëkk foofu ca Siin depuis 1960 ba tey ñu ngi doog a nemmeeku askan bu wàññeeku ci atum ren soxna mi li moo gënoon a fës ci xibaaru biti réew yi di leen dig daje ci beneen jotaay. xabaaru tàggat yaram. ko bàkk ba jib na xibaaru tàggat yaram ñu ci dalal Abdoulaye Diab coach maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Ami Thiam door xibaaru tàggat yaram yi ak wàllum CHAN Algérie 2023 tey nag la ñuy door ñaareelu bëccëg bi ci phase de poule yi ak ñaari match képp ci groupe A bi Mozambique moo ci laale ak Libye moom sorteem bu njëkk Algérie moo ko daanoon Algérie moomee tey dina laale ak Éthiopie bu 19h jotee moom Éthiopie sorteem bu njëkk dafa match nuloon ak ñii di waa Mozambique. démb nag Mali dafa daal di match nul ak ñii di waa Angola ñett ball kenn ku nekk moom la dugal ci sa kan yi morom Cameroun moom dafa daal di am ndam ci kaw Congo benn bal ci dara sunu gaynde yi nag ñoom nit ki ëllëg la ñuy amal seen ñaareelu match de poule bu 19h jotee seen diggante ak ñii di waa Ouganda beneen match bi ñeel poule B bi nag war a dox diggante RD Congo ak Côte d'Ivoire wutali ca diwaanu Europe wax lu ñeel 8e de finale Coupe du Roi ca Espagne ni ki tey bu 18h jotee Real Sociedad moom dina laale ak ñii di waa Mallorca 20h nag Deportivo Alaves di laale ak FC Séville démb nag la ñu ndar keppe 17e journée bu Liga Cadiz moom ak Elche dañoo match nul benn la kenn ku nekk dugal ci sa kañi morom Angleterre nag ñoom tey daañu amal seen 32e demi-finale ci FA Cup ba match bu ràññeeku war a dox nag diggante Wolverhampton bu Diego Costa ak Liverpool bu Mohamed Salah 19h45 nag lay match boobu di am ci waxtu woowu la itam Swansea City moom dina laale ak ñii di waa Bristol City 8e de finale Coupe Turquie tey nag ab doomu Sénégal dina ca bokk bu 17h30 jotee di Joher Khadim Rasoul moom nag clubam boobu di Alliance Sport dinañu laale ak ñii di waa Galatasaray 8e de finale Coupe d'Italie tey benn match dong bu 20h jotee lay am Napoli moom dina ci laale ak ñii di waa Cremonese ñu dellu si ci réew mi waxtaanee lu ñeel 72 heures du Saloum démb nag la ñu doon monté comité de pilotage bi kii di El Hadj Fallou Kébé bu AS Saloum moom nag mooy initiateur boobu lépp 72 heures bëgg nañu nag taxawal benn académie bu petite catégorie ci wàllum football moom moomee di El Hadj Fallou Kébé dellu si na ci boobu lépp académie petite catégorie bu ñu koy teewlu ak Aminata Niass. le 72 heures dinañu permettre cérémonie yi ñuy def ñu échanger dëkk yi képp koo xam ne amoon possibilité ñëw xëy 72 heures dina la permettre nga ñëw ngay ministre ngay député ngay maire nga xam ne kay wax dëkk bi fi ñu ko bàyyi woon fi mu nekk nii boo ñëwee xëy na boo defee benn coup de main dëkk bi dina avancé te et puis dina yombal te autorité yi tamit seen bëgg-bëgg ci dëkk bi waaw académie bi moom peut-être mooy 3e position bi mais li ko jiitu mooy
détecté petite et moyenne catégorie bi ñaari département yi te loolu ni ñu koy dénk ñoo koy def parce que donc diiran boobu dina gàtt mais dina permettre xale yi xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel petite catégorie bi dañ xam tamit ligue bi li muy organisé ci football régional bi lan njëriñ la am parce que xam nga nawetaan ñëpp xam nañ ñu koy organisé mais petite catégorie wala championnat régional yi ñu bëri xamuñu njëriñu championnat régional donc loolu tamit lu am solo la moo tax ñu bàyyi nawetaan bi ñëw championnat régional pour ñaari département yi ku nekk mën a xam lan mooy championnat régional après nag fur et à mesure nag ci la ñuy xalaat académie ak yooyu mais li premier li ëpp solo mooy détectation bi ñu war a def ci petite catégorie bi 13 bi 15 bi ba pare bu ñu ko boolee nag région bi département bi parce que xam ngeen ne Kaolack ñu ngi jógee Nioro di football ci Kaolack jógee Diourbel football ci Kaolack donc bu ñu leen boolee ñoom dinañ mën à l'avenir xam ne kat am na benn 72 boo xam ne chaque année day détecté ay joueurs ci régional dañ ko mën donc après nag fur et à mesure ñu doog a xalaat académie bu mag boo xam ne nag day jàngal football ci ñaari ci région bi. ñu tali ca Thiès wax lu ñeel lii di cérémonie bi nga xamante ni ñii di waa CNEPS excellence bu Thiès ñoom ñoo ko doon amal niki démb nag daal di njukkeel lu toll ci ñaar téeméer ak fukk ak benn yoo xamante ni ay diplômé lañu yore it certificat d'études ci wàllum maître d'éducation physique ak sportif ñeent it ñu tànn leen ñu nekk ci fédération alimentaire littorale loolee yëpp nag kii di directeur bu CNEPS excellence di Serigne Ali Cissé Diène dellusi na ci solos boobu lépp ndaje ñu teewlu ko ak suñu ndaw ca Thiès Ndeye Diallo. tey bisu ngénte la ndax tax ñu naan ngénte 15 instructeurs de sport te maanaam ay borom xam-xam ay kàngam yoo xam ne ñooy liggéeyee ministère des sports accompagner les structures que ça soit centrale que décentralisé mais également dañuy encadrer au niveau des fédérations respectives dañuy saytu tamit tàggat yaram bi li ñu def ci fédération yi donc mu tey bisu mbégte ñu feet coono goo xam ni ak sacrifice yoo xam ne def nañ ko ak seen njaboot ngir ñu mën a jot seen diplôme moo leen tax ñu dugg ci benn corps boo xam ne bu dëgër la ci liggéeyal Sénégal liggéeyal seen réew c'est dans le cadre du programme de capacitation boo xam ne nguur Sénégal dafay dooleel wàllu njàng ak xam-xam ak tàggat wàllu liggéey lu ñu rafetlu la ndax ñoom ci boppam ñoo ko yëg xam ko ñoom li ñu jot dëgg-dëgg jëg nañ ni dëgëra boo xam ni buñ demee fa ñuy liggéeyee danañ ko mën a taxawee ba nga xam ne seen liggéey danañ ko mën a joxe dam waree li des rek mooy ñu continuer liggéey gi ñu def ci ñoom ak engagement bi xam-xam bi ñu ànd ko liggéey ko ngir njëriñu Sénégal donc loolu sag la et puis daf ñuy yokk waa góor ñu gën a góorgóorlu ak équipe pédagogique fi nekk gën a améliorer nos offres de formation ak contenu programme yi pour que ñu répondre yi nga xam ni li ñu soxla ci wàllu bërëbu liggéeykaay parce que ay métiers la ñuy former donc li ñu leen di jàngal ko war a méngoo li ñu soxla ci liggéey ba nga xam ne bu boobaa dañu produit CNEPS gàcce nga laama lañ leen sant kat dañ ko mën a def ca seen bërëbu liggéeykaay yi. kooku nekkoon Serigne Ali Cissé Diène nekk directeur bu CNEPS excellence bu Thiès soxna mi lii moo nekkoon li gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi jokkoo njël a paax. Jafalaan seen ci yéenekaay li ci yéenekaay yi ak Seydina Ousmane Ndiaye. comme gannaaw si kunu gàcceeg booru Kaffrine su man laas mun ñi xamal ne beneen l'accident nga di ca sàkkal mu di beneen l'accident bu métti boo xamante ni yóbbu na lu mu néew ñaar fukki bakkan ak benn journal bi bi ni ko yokk ko gannaaw ñeent fukki bakkan ak benn yi faatu woon fële ci diwaanu Sikulu démb rek ca sàkkal ñaar fukki bakkan ak ñaar yoo xamante ni faatu nañu ci benn l'accident boo xamante ni mu ngi juddoo ci ab njaga njaay bu doon moytu benn mbaam ba far dajeek ab camion moo jur l'accident bi vox bi ni mu di mbaam bi accident vitesse yi ñi nañ ne ko surcharge yi lii mooy ñi waral accident yi ci kaw tali bi si di ko di ñu garab accident bu ñu ne ko ci kaw circulation bi ci booru Louga démb dong ci altine gi ñaar fukki bakkan ak ñaar ñoo ci rot woto bi di kaaru njaga njaay bi journal bi ñu yeboon lu ëpp te la mu waroon a yeb lu toll ci fukki nit ak juróom premier ministre bi di Amadou Ba intérieur gi di Abdoulaye Boun Dionne ñoom ñaar ñëpp journal si bi ñu ña nga woon ca barab bi ñu fi xewee matukaay ci war a digg nañu ne danañ ko jël am na 65 personnes yoo xamante ni faatu nañu ci kaw tali bi ni ko si du waxee ci nit ñi am na ci téeméeri nit ñi amee gaañu ci lu matul benn semaine lu ko di ñu nekk ñu une semaine yoo xamante ni lépp deret la mu di ci siit la bu yàggul ak ci sàkkal ñu démb 22 morts 27 blessés mooy bilan bu ñu mën a tiré démb autorité état bi ñaar fukk ak ñaari mesures yi ñu jëloon démb nemmeeku nañu ñaar fukk ak ñaar ci ay mort yoon yaa ngi xel di defati mëninam enquête yi ne kay ñu ko binde di ñu wax ne accident gënee na ci Ngeen Sarr benn arrondissement la bu nekk ci diwaanu Louga 22 morts 23 blessés la ñu auditeurs démb kaaru Njaga Njaay bi moo bàyyi yoonam doon moytu mbaam bi ba far tampon camion bi Ibra Top di maire Ngeen Sarr nee na li ci gën a yéene
te gën ci métti moo di accident bi bari na ñu ci bokk ñoo xamante ne ñëpp benn famille la am na sax ñu ci bokk ndey ak baay ñi gën a yokku jee ji journal enquête nañu kaaru Njaga Njaay bi waroon def fanweer ak ñaar yokkoo ko ba ci ñeent fukk ak juróom-ñaar Amadou Ba premier ministre ne acte irresponsable yi ñu nekk il faut que dañ koy bàyyi bu ñëw bëggee mucc ci lu ñu mel accident ba ca Ngeen Saar ca booru Louga l'Observateur nañu ñaar fukki bakkan ak ñaar ñoo ci rot léegi nag yëf yaa ngi bëgg a ëpp gannaaw la woon ca Sikolo photo yi ci biir l'Observateur moo lay xamal gravité l'accident bi xew démb ab mbaam mu tëdd ñu waral accident yi oto bu yàqu Njaga Njaay bu dëpp camion bu salfaañu ak ay nit ñu tëdd moo lay wax daanaka li xewoon démb ca l'accident ba ci biir journal Ce Soir nañu borom mbaam mi nga xam ne daanaka moo waral l'accident bi gaañal ñi koy wër blessé ñi ci gën a amee gaañu yu métti journal bi nañu hélicoptère moo leen jëlee fa ñu nekk yóbbu leen ci diwaanu Dakar li ëpp ci blessé yi journal dañu hôpital bi ñu ko jël na leen en charge état bu Sénégal jukki ci kopparam xaalis bu bari ngir taxawu ñu amee ay gaañu ñi faatu ca Sikilu ak ñi faatu ca Sàkkal bi journal Libération nañu 65 mort la yoo xamante ne ci benn semaine la Libération ñu démb fa yi fi xew ñaar fukk ak benn ñetti ñàkkoon seen bakkan kaleen mottali ñaar fukk ak ñaar démb ci biir hélicoptère bi ca la faatu li ci gën a yéeme moo di fa l'accident bi xewee ñu duggoon ca kaaru Njaga Njaay bi journal bi dañu daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk benn dëkk am nañu ci bokk même famille kii di Mansour Faye nag journal bis bi nañu bu ñuy wax si sarse Mansour Faye mu si sarse Mansour Faye ci rapport Cour des comptes bi ñu tudd ko ci affaire Covid-19 bi Mansour Faye ñu tudd ko ci ñu ne détoyé benn semaine ñaari l'accident yu métti yoo xamante ne bu ñu xaymaa ñu faatu ëpp na juróom fukk ak lu teg Mamour Ciss ne Mansour Faye dafa war a démissionné mbaa ñu tekki ndombal tànkam ku xamul journal dañuy wiccax sa loxo transporteur yi jël dogalu ne tey jii dañu amal grève générale goo xamante ne illimité lay doon journal bi su ñu ñii di waa aftu nee nañu nañ leen ci keccet maanaam grève bi bokkuñu ci tey ëllëg waxi noonu Sénégal bu nekk ci beneen dëkk mooy kàddu ñu nangoo ci Assemblée nationale la ca faatu ak nañu fi doon dogal yi fi état bi jël journal Soleil mu ngi ñu koy nettali ci journal Alerte 24 heures Rewmi Quotidien Direct News journal Les Échos yéene kay lépp benn kàddu la moo di jëye gi xew démb tiitaange gu askanu Sénégal gi am dogal yi safar bi jël kay ci grève générale gi ñu war a amal ci illimité gi tribune yéene kay nañu bu ñu boolee loolee yëpp ci juróom-ñett fan yi risque nañu ci réew mi ñaari l'accident yoo xamante ne jural na waa réew mi 64 morts nañu bàyyi l'accident yi te wax ci politique journal Walfadjri yéene kay nañu lii di troisième mandat moo nar a jaxase majorité bi njiitu réew Macky Sall gannaaw Abdoulaye Wilane porte-parole bu parti socialiste ñu fi génnoon barki bi le troisième mandat dañu ko fiy tere ak la mu ca wax coow laa ngay jib jamono ji ci biir langue gi di Benno Bokk Yaakaar am na sax ñuy dem bay attaqué Abdoulaye Wilane ne mënee si toog ci der ba noppi di jëw yàpp maanaam moom Abdoulaye Wilane bu dee ne àndul ci troisième mandat yi nan leen ni kaakaam jëli dëgg seen tëbës moom Macky Sall Dakar Times taxaw seetlu gi mu def moo de daanaka jamono ji gét yëpp ci moom lañu xool accident yi ñuy xëy di ko dund saa su nekk te yëpp accident mortel la polémique gi ñuy dund ci troisième mandat gi di ko laam-laame ba ndégg ni leeragul rapport Cour des comptes gi yi ak yeneen moo jàllaxe jamono ji xelu Macky Sall mi Papito Kara mi nekkoon ca kaso gi ak Ousmane Diagne ma ko doon feel journal Direct News ñoo démb nañu leen génne am nañu liberté provisoire mandat dépôt ga ñu leen defoon jeex na journal 24 heures dund ko Papito Kara ak kii di Ousmane Diagne ñoom ñaar ñëpp génn nañu démb Babacar Dia benn contrôle bu nekkoon ci impôt et domaine journal Libération nañu juróomi billion ñi ngi koy téye ca kaso ga li ko waral moo di ay njut gi ak signature Mame Boye Diao ak gouverneur bu Dakar la falsifié ngir mën a jaay ay terrain. jërëjëf Seydina Ousmane Ndiaye ci revue de presse bi yéen ba fi ñu jaare yëkkati jotaayu xibaar yi sant leen jaajëfal leen ñeen tamit mbokk yi fare woon ci déglu bi cantaan ngërëm ñëwal équipe rédaction bi jàpp ci xibaar yi bu mu mën a yemb ba tey rédaction bi leen digaat dajee 15h ñetti waxtu ci diggu bëccëg gi di ngeen am beneen jotaay boobu la woon ci kàllaame tubaab lay doon ba tey rédaction bi leen digaat dajee 17h juróomi waxtu ci ngoon dinañ fi dikkaat gën ko faram fàcce ci kàllaame Kocc Barma laata loolu mooy leen di toppandi sunu ay programme Amity Am moo fare woon ci kàddu gi feggoo woon ci ak Ali Diallo ci machine yi dégg-dégg mën a leer Amadou Diallo fare woon ci partie digitale bi jërë ngeen jëf ci teewlu bi. À Dakar, 96.3.